jàngoon naa avant may ñëw fii arab laa jàngoon ba arrêté CM2 après si laa ñëwee fii waaw bi ma ñëwee RAVEC nag ak léegi am na yoo xamante ne xaw ma ko woon te xamee naa ko fii jëlee naa ko fii ci RAVEC mooy ay nocci crochet yoo xamante ne xaw ma ko woon mosuma woon xalaat ne sax dinaa ko mën jëlee naa ko fi tey si côté éducation tamit yar neen ñu si kii teggin bu baax def nañ ñu si man que xale bu jigéen da nga war a régler toog sa place def sa li ngay def nga farlu si bu baax man couture laa gën a kii falaasas waaw man ak ban am na resto am na couture am na brodé am na français am na wolofal informatique waaw man yooyu laay defal parce que man couture depuis bu ma nekkee xale couture dafa sax si man dama ko yàgg bëgg et puis dama ko daan foowee di jël sama ay sachet di ko nag di ko defee noonu ay tissu waaw jàng olofal tata madame Ba moo ñuy jàngal olofal ta coro ba tonton Youssou da di ko sant rek di ko gërëm di ko ñaanal tamit loolu rek laa gis parce que gis naa ci moom nag taxawaay bu baax nag tonton mag tamit gis naa ne ay waxtaanam am na solo trop te daf ñu jàngal dañu xamal lu bari ñoom lu ma leen ñu digal mooy ñu xalaat seen waajur yi leen indi fii pour ñu jàng ñu xalaat si ñoom nag ñu xalaat seen yaay comme seen yaay kontaan si ñoom ñu def si lu ñuy def ñu def si fulla ak fayda rek loolu laa xalaat si ñoom maa ngi gërëm sama yaay di gërëm sama papa lool parce que ñoom nag li ñu sax ci man amul keneen ko gën a fort si ñoom que man